ndax Thiat Seck li mu def loolu ñàkk staff moo koy def soo ñàkkee staff da ngay wax déli chaque jour ñi ko wër entourage am ñoom ñoo ko seetaan du moom coobareem de xëy na nag mu jël décision boppam te kenn yóbbu mais nit su la defalee. YACINEMA TV mbokk yi ñu leen di siyaar bu baax a baax di leen dalal fii si YACINEMA TV internet yi comme ni ngeen ko tàmmee ñu safoo di ko defee saa su ne fii ci YACINEMA moom ay ndaanaan lañ leen indil ndax nee nañ képp ku lay bégal kilifa la képp ku lay woyal tamit kilifa la képp ku lay wax loo mën a dégg nga koy safoo kilifa la moo tax tey kilifa gu mag lañu accueillir fii si YACINEMA TV muy Baye Mbacke Baye Mbacke ñëpp xam ko fii ci Sénégal mu doon ki teg tànk géejewaay itam Baye Mbacke def ay mbir yu bari ñu xàmmee baatam foo dégg baatu Baye Mbacke sa xol di tàkk ñu indi ko fii ci YACINEMA TV waxtaan ak moom ci carrière am waxtaan ak moom ci mi wàcc Baye Mbacke ñu bàyyi la nga xool internet yi nuyu leen siyaar leen. waaw ñoo ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay rawatina waa géejewaay banlieue di nuyu nag kii dékku ñu micro muy YACINEMA TV di ko gërëm ci taxawaay bi ak teewaay bi di ko wax ni rafet na lool ndax artiste moom amuñu lu dul ki la wane ki lay wane mënoo koo fay. ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu daal di leen wax ni daal kontaan naa ci yéen ñi ñëw taal seen caméra pour jël ma ñu bëri nag ñu may woo pour ñëw def ak man interview mais man maa taamu YACINEMA TV ndax xam nga la moo tax ma taamu ki ko yor sama waay la sama xarit la Thiat daa yor ay mbir yu garaaw yu yéeme. mbir yu day waar ak raakaaju dañuy naan saa su ne artiste bu woyee dafa war a way waaye woyam daam fu mu koy teg yow maanaam woyu Baye Mbacke fan la ko teg lan lañ teg bañ ne Baye Mbacke légitimement dafa war a way. waaw Baye Mbacke boo déggee ñun la dafa war a way moom papaam waykat la ki daan ànd ak ñoom ay Alaaji Badara Mbaye Kaba kon kooku waykat la kon Baye Mbacke li mu war a def way rek man way rek ma war li ku mbëggee la naan way rek ma war kon man way rek moo ma war. te nga mën ko tamit di ko def waaye dañ laa gën a gis nag gars yi ñu ngi lay laaj maam xam nga dafa am lu xew muy réseaux sociaux yi waaw ndax gars yi souvent dañ naan Baye Mbacke mariage xawaare lan nga leen di tontu exactement. waaw mais ñooñu di wax noonu xam la moo tax ma nekk ci mariage yi xawaare yi waa Guédiawaye dañ maa bëgg ku am xew looy njëkk xalaat Baye Mbacke pour man kese artiste fii ci dëkk bi ndax xam la moo tax ñu tàmm dama ciy def fulla ak fayda jox ko li moom nekk sama ruq di liggéey. waaw dañuy waxtaan boo ne yow kese yaa fi artiste sama nag may jéem a dóor ay coup ndax ñun interview nañ fi ay artiste yow sama mbokk yi fi nekk ñoom Ibra Nadio ñoom Ndoza yow itam nag ban relation nga sëkk ak ñoom. non man xawma ñooñu man Baye Mbacke laa xam Baye Mbacke rek laa xam. émission bi nar naa gudd te neex. non bu ma ñooñu nga may laaj noonu neex xawma leen ndax man Baye Mbacke rek laa focus moom laay xool moom rek laay topp. mais normalement lan mooy sa relation ak ñoom fa ñu toll yéen a bokk géejawaay yéen a bokk laas di bokk li ngeen def ba relation ngeen sëkk jamono ji. relation mooy rombante nuyoo mais ayooyu moom amul kenn koo xam dama ciy xaritoo yow. gars yi ñu ngi naan xam man du ma wax gars yi ñoo may wax loo ñu ngi naan Baye Mbacke mënu fee feeñ exactement ndax gars yi nekk ci kaw moo bari ndax ñi jël turu géejawaay bi ak moo ko moom ko ñoo bari ñuy Sidi Diop sa ñoom tontoo Thiat ak gars yooyu noonu ban relation nga sëkk ñoom tamit xanaa nag boo nee xamoo Ibra Nadio xamoo Ndoza xanaa ñoom nga war leen a xam. loolu lépp dëgg la mais man Baye Mbacke moom laay topp xam nga la ma tax may topp Baye Mbacke man topp ma keneen xawma jàpp ma ni sax géejawaay am na artiste ku dul man non jàpp ma ko jàpp ma ni géejawaay am na artiste. wuyu ma dañuy waxtaan xam artiste nga ñuy artiste yow fan nga teg li ngay wax ni yow. fi ma ko teg fu wóor la mooy chaque vendredi ba samedi ak dimanche damay ziy. chaque vendredi ba samedi ak dimanche yow. damay ziy artiste yu koy def bariwul. waaw kon nag boo nee ma géejawaay am na artiste kon man gisuma artiste boobu ndax man fii lu xew géejawaay dinañ ci dugal Baye Mbacke kon jàpp naa ni man maay artiste fii géejawaay. yow mariage yi ngay def ak xawaare yi gars yi dañuy naan mënta may nit code bu bari maanaam mënta may nit connaissance bu bari mënta may nit dara ci carrière artistique am yow loolu lañu tontu. mariage yooyu may na ma connaissance bu bari xam nga ban connaissance la ma may li ma bëgg a lijjanti damay jël sama téléphone woote mu lijjanti ko parce que loolu mooy connaissance am nit ñi moo gën am xaalis mariage yi ñu ngi ci waaye soirée yi ñu ngi ci parce que dañuy génn ñun di séeji te gëm naa ni sa décembre bi waruñu foon fekk Sénégal kon xam nga ni maa ngi bay sama waar nit boo dee liggéey doon xale sa loxo dafa war a set surtout maa nga doon artiste man sama public gàcce ngaalaama laa leen di wax mais li ci des nag
dañ koy continuer rek di bës muy dem. am nga looy waaj pour sa public am nga looy waaj pour gars yi naan carrière Baye Mbacke ndax si mariage kese la am ak xawaare lan ngay waaj ci projet décembre bi wala ndax at mi ngi waaj a dee yow lan ngay waaj ci 2024 bi. mais décembre bi ñoom li ñu war a xaar bari na album bi mi ngi fi. album Baye Mbacke. album te bientôt ma jox leen clip ñu téye. Baye Mbacke album du lu ndaw de. sotti na ba pare def nañ lépp ba pare son yi clip lañ leen di jox décembre ngeen téye en attendant. décembre jox ma date décembre bii nii. décembre bii duñ ci génn te jox ma leen clip laa la samay fans man décembre bii duñ ci génn te jox ma leen clip te suñu génnee janvier ma jox leen album. ah fatuwaar ka la gars yi ñoo ko déggandoo Baye Mbacke nee na leen mi ngi waaj clip kon maanaam mariage ak xawaare yi na nga ko nar a tegee côté concentré wu ci carrière wala yow loo ñuy waajal. non du ma ko mës a teg à côté damay yéegal niveau bi rek. gars yi dañuy gis dañuy bew bu ñu commencé carrière commencé concert ku leen woo mariage fi ñu naan la déedéet nii niveau bi daa commencé yéeg yow mbaa doo def comme gars yi. non du ma def comme gars yi mais kon après da ngay jël booy yi nga xamante ne dañoo nekk di rampe léegi nag ñooñu boo leen jëlee dinañ la mën a jël mariage man su ko defee damay ñëw nga fay ma benn somme bi ma ñëw taxaw def ñaari morceau génn bàyyi leen ak mariage bu jugé. yow nga nar a jël booy yi di rampe yow mbaa jamono ji ñu toll yaa ngi rampe maanaam ndax yaa ngi jël première partie wu ñoom tonto Wally ñoom Sidi Diop ndax yaa ngi jëm ut link yooyu noonu parce que gars yu bari fa la ñuy jaar pour mën a fonder seen carrière. na ma artiste teg première partie na ma artiste yi ñemee rek ba teg ma seen yooyu ma def première partie barke Seydina Mouhamed bëgg naa lu acca demande leen ñu ngi may seetaan nii nañ ma def première partie. ba yaa ngi koy wër ma sa relation ak ñoom nu mu mel jam Bamba Mbacke ku ma ci teg première partie déggoo ma li ma la wax di nga dégg ay way de barke Cheikhul Khadim nañ ma teg première partie Baye Mbacke kaay def première partie loolu rek laay xaar artistes yëpp nag maa ngi leen di jox ku bëgg ma defal la première partie maa ngi nii toog. waxtaan mooy indi waxtaan gis nañ coow bi fu mu toll nii diggante ki nga xam ne nii du ñu ne moo samp wooye ci géejawaay waaye bokk na ci ténoru géejawaay muy Thiat Seck ñu gis ne relation ma Wally Seck jamono ji xaw naa xajam lool yow en tant que artiste en tant que ndaw bi nga xam ne ni moo naratee game bi ci dama yëg yow lan ngay wax ci diggante boobu fu mu toll. waaw li may wax moom ci Thiat Seck moom du bari ndax Thiat Seck li mu def loolu ñàkk staff moo koy def soo ñàkkee staff da ngay wax déli chaque jour ñi ko wër entourage am ñoom ñoo ko seetaan du moom coobareem de xëy na nag mu jël décision boppam te kenn yóbbu mais nit su la defalee teraanga li la war mooy gërëm ko te gàcce ngaa la ama Wally defal na ko teraanga gërëm rek ko war. gars yi dañu naan puukare la koy defee xam nga du ko def di ko nëbb da koy def si kanam nit ñi loolu pour wane suprématie moom ak fu mu toll lan ngay tontu ñooñu. man mii su ma dee maye laa la wax artiste laa su ma sañoon ñëpp koy yëg xam nga la moo tax ñun ay nitu public lañ ñun loolu lañ soxla wuñu mouvement li ñu soxla mooy ki ñuy wax ci biir nit ñu defal la ci biir nit dem suñu yoon. tey ba ma fekkoon sama kër nii pour ma defal la nii day métti de buñ taxee ci public mën naa la ko defal de parce que loolu lañ soxla public yi xam ne defal nañ la ko du ngis tal ñun ñoo toll foofu showbiz la ñu woote mais da ngay showbiz lan la mooy problème bi artiste bu ci bañ artiste ŋàññ la bul dem ci artiste ni ko defal ma man foofu laay waxee quoi man Baye Mbacke doo ma gis ci kenn te ku ma woo nag wax dëgg fa yëkkat sa téléphone woo ma ñëw soo ma invité dinaa ñëw su ma yëgee ci scène bi xam naa li ma fay wax. parlant de showbiz gars yi ñu ngi xaar boobu ba tey événement bu mag boo xam ne mooy jógee si Baye Mbacke gars yi ñu ngi naan gars yi ñu ngi fekk Baye Mbacke si mariage yi ñu ngi koy fekk si soirée yi waaye public bi mi ngi laaj événement boo xam ne ni ñoom ak Baye Mbacke lay doon ñu defanteeg Baye Mbacke wan seen cofeel bi ñu am ci Baye Mbacke lan nga leen dig ñoom. waaw sama waa fans club bi ñoom li ma leen di dig rek mooy le 29 décembre bii nii bu soobee yàlla sax xam naa ne clip bi bientôt après dina génn avant xawaare bi. way leen xawaare bu mag le 29 décembre ñu am nu ñu def rek wayati nit ñi dégg ndax gox boo ci dëkkee chaque jour dee leen bégal ndax ñoom dañ lay safoo am na ñoo xam ne sama yaay yoo xamante ni ndeysaan mënuñu dem Ravin mënuñu dem 5 kon nag li ma woon jékki-jékki ci décembre bi nga may leen ko seen digg ko ñu bànneexu tuuti sax te daat nelaw. gars yi naan Baye Mbacke concert la waroon def niveau bu mu toll dépassé na niveau xawaari. waaw loolu nii toll ndax man yaakaar naa ne man mi ñëw tàllal la sama micro xam naa ne xawaare am na njëriñ boo xam ne ni gars yi dañ ko fàtte te ñi ko ñemee itam bëriwul. waaw xawaare xam nga lan moo tax ñun la xawaare parce que xawaare boo ko defee ñëpp ay génn bu ñu génnee sol ay yére olof ñëw toog traditionnel bi ngay def way fa nag wayu ndaanaan waxuñu la xawaare ngay def ay baara mbay de non dama koy gis si booy parce que dañuy way war a xawaare di def baara mbay. booy yi bëri na man samay booy lañ booy yëpp samay fils lañ barke Serigne Touba
non samay fils lañ barki maam Cheikh Fall samay fils xam naa fit yu ma am ñoo amuñu ko barki Serigne Bamba Mbacke bëri na man maa ngi danga ma fekk sama kër ma interview booy ko dem néeg yaayam nga koy fekk wala seen kër barki koo ci dem néeg yaayam nga koy fekk wala seen kër Baye Mbacke yàlla defal na ko salaamu mooy géej ki nga xamante ni moo nekk géej waaye nekk ci appartement am ko fekk muy sant yàlla yor soxnaam teg ci nag boo ko booy célibataire yi xoolee di nga yàq sama émission di nga ma reetaan ba yàq sama émission. xam nga tey jii nii nga may tuddal booy yi nii Seck man dama dul seen morom xam nga dama dul seen morom man fi ma ko teg ñoom teguñu ko foofu est-ce que xam nga ne ma la non non ñoom ay booy lañ ñoom ñu ngi rampe. bàyyil waxu booy bi yàgg way Baye Mbacke nañu waxante dëgg yàgg ñoom yéen a toll fi ngeen nekk jamono ji di séentu. non non foo ko teg. benn maa leen raw ci ay way ñoom fi ñuy waye fi may waye ak ba tey ñoom fi ñuy waye bokkul garaawul nañ la wooteel tàntal la nga def loola saf mais ba tey maa ngi ñoom niveau bi bokkul xamal ma la ñoom bu ñu yéegee ci sareet man dama leen romb ak oto tax samay signal ñu mbëkk ma fay te boobaa man maay fay sax laay wax xam nga moo tax man la ay booy lañ ba tey ñoom ci ay vélo lañ toll ay essai ay sareet man yéegal naa niveau bi parce que niveau bi yéeg na de. YACINEMA TV lépp fii la waxee parlant de showbiz yéen est-ce que xalaatool ne fi ngeen toll war ngeen a mën a maanaam boole seeni doole boole seeni loxo comme que nee nga seen booy leen def ay fit xam nga dekkilaat géej waaye ñu xam ne may am nay artistes yu fi nekk mu bañ a nekk ñuy am ay communauté Baye Mbacke am communauté Ndoja am communauté Ibra Nadio yaakaaroon ne war ngeen mën a am loo leen liggéeyandoo yéen seen biir. duñ ko nangu. lu tax. parce que way yi bokkul déggoo li ma la wax de nañ ko def. na nga yaakaar ne way bi di sa way di seen bopp wala yow na nga yaakaar niveau yi ñoo tolloo. problème boobu la ñu am ñoom ñëpp mën nga way nii ci suuf di am benn problème mais octave ba ca kaw man damaa bëggoon tey jii nii artistes yëpp ñu ñuy làngal plein air du am micro du am dara ñu dem ba géej toog fa ku ne ni der way ca kaw man compétition boobu laa bëgg moom. yow da nga yaakaar ñoom duñ ko mën yow tamit nag. ca kaw laa wax de way ca kaw amul loo amul micro amul dara way ci kaw man loolu laa bëgg. waaw léegi yow xam nga ñun nga am te ñun yow lañ am waaw te ñun yow lañ mën a mëne doo ñu may benn acapella bu 30 secondes man ma xool nag yow li ngay wax nag man nag dëgg la am du dëgg ndax man li ngay wax ni mënul dugg sama bopp ci ñoo xam ne ne tolloo ni man de géwël laa doomi géwël laa géwël laa fa ma wayal leeno faatoy sama yaay Seck ndaana nay sama baay may sa biige ma way man de géwël laa Baye Mbacke ndaanaan la waaw doomi ndaanaan la faw ma wayal leeno. YACINEMA TV ma ne bu yemoon fii rek neex waaw maa ngi door a ñëw parce que maa ngi door a yëg li ngay wax nii ndax lii fi ma koy yëgee bariwul ndax boo nee booy say booy nañ maa koy gëm nànk-nànk waaye doo ma dugal wax ji yaa ko wax. parlant de clip bi doo si ñamal gars yi tuuti ñu xam clip bi lan lay doon ci lan lañ war a préparé wu lan lañ nar a gis Baye Mbacke bu bees parce que dañoo ne am na clip am na film yow loo ñuy waajal. am na. clip am na film am na yow loo ñuy waajal. non man instant yi li may waaj bëri na déggoo li ma la wax de man li may waaj bëri na de grand théâtre sax maa ngi koy waaj dama la ko bëri na. loolu lay exclusivité déggu ma nga ne loo wax. déggoo ma de. promoteur bi kañ la fi jóge yàggul de ñëw na fi di ma wax Sorano yàggul dara ci décembre bi. Baye Mbacke yaakaar nga ne attan nga Sorano bu la booyu jey. ma duy ko ba mu fees. golf laa àndal dama ragal. billaay wallaay wa taalaay barki Cheikhul Khadim fii gis naa damay am émission sax artistes yi woote koñaas ma woon émission télé mag artistes yi woote ni la bu mu dem ngir fay da leen koy jaral. fay pour yow sa émission mën a bañ a jar. dem parce que xam nañ kii dem bu ma demee dañ may seetaan. ñaata yoon laa demandé ay télé pour émission live ñu acceptel ma ko waaye su demee ba ci biir da ngay gis mu am lu ci nekk ci suuf ma reetaan showbiz moo demee noonu nañ ko nangu waaye Baye Mbacke daa màgg cerveau la barki Serigne Touba. nga ne lan cerveau. waaw parce que xam nga lan moo tax ma wax loolu ku def aventurier gis nga ñii di dem ci gaal yi nii barki Serigne ba maa ngi dëkk foofu man buuju maan laa ma xam nga la moo tax ma mën a def ak artistes yi damaa nekk seen buuju maan. ñoom lu ñu def man dama koy xam
déggoo ma de lu ñu def rek xam naa ko mais dama ni tekk aventurier laa bokk ak naa ko weex bokk ak naa ko ñuul bokk ak naa ko xeereer làkk yu bari mi ngi sama bopp te dama koy wax. kon mën nañu wax ni ñëwaat bi ñëwaatu affirmer sa bopp ñëwaatu clip beeg événement beeg xawaare ñëw wan leen ni Baye Mbacke mi ngi fi te am na lu mu fi mën a teg la. yàgg na Baye Mbacke mi ngi fi Baye Mbacke am na lu mu fi mën a teg lu bari am na lu mu fi mën a teg lu bari de. wallaahi wa taala. le 29 décembre bi nu muy demee ak kan nga ciy woo. le 29 dama ciy woo artistes yëpp rek maa ngi ciy woo artiste Guédiawaye yëpp sama voilà maa ngi boole sama rakk yi maa ngi leen di woo ñi nga xamante ni samay fils lañ maa ngi leen di woo ci xawaare bi ah di leen jox invitation ngeen ñëw te bu ngeen ñëwee nag da ngeen ñëw toog pour déglu ay way xam nga lu ma la wax parce que sama fils yi bëri nañ fi. comme kan ak kan jàppale ma. non xam nga tey jii bu ma tuddee tur kuy way rek xoolal ni yow képp kuy way rek yow war ngaa mën a xam ne yow sama fils nga. billaay wallaay wa taala. waaw teg ci grand yi nag leader yi mag yi di leen woo xam nga ñi nga xamante ne ñoo bokk capacité bokk fu ñu jëm man maa ngi ci grand yi de. Mbacke da nga yéeg man maa ngi ñëw interview mosuma xam ne nii nga yéegee sa niveau. barke Serigne Touba maa ngi ci grand yi booy mooy gis booy way sax da ngay bàyyi xel Baye Mbacke ngi toog yenn saa yi damay dem fenn toog nii du ma sax envoyé di leen seetaan di reetaan rek billaay wallaay wa taala parce que xam nga la moo tax ma leen di reetaan octave bi ñuy wayee bokkul ak man fi may wayee ay way kenn du ci nax nit. xam nga yaa ngi defante yaa ngi sànni ay pic waaye xawaare 29 bi man dinaa ñëw ñoom dinañ ñëw yenal ma leen lu diis te xam naa ne yaa ngi koy waaj. xawaare bi déggoo ma la bu ñëwee ma yan leen yéen laa njëkk a yan lu diis lu métti lan moo tax artistes yu mag yi bëgg ma. lu tax ñu bëgg la. lan moo tax mën a way moo tax ñu bëgg ma su ma mënul woon duñ ma bëgg dan maa bëgg ku ma ci dem scène damay yéeg doo ma téye boo ma téye am problème bi ndax damay woo YACINEMA TV wax lu ma neex mënuloo ma dara ma wax ni la ñëw naa sa scène ñi ko fi doon def bëri damay ñëw sa scène nga ñëw sama scène man la joxuma la man awma sentiment ci loolu mais nag du ma dem fenn luñ ma yëgul du ma ci dem. kon jotagoo fee def ay première partie ñoom bu ñu xewlee yow doo fa. waaye loolu bu ma ko laaj xam nga la ma def bu ma ko laajee yow yii nga may laaj nii ni xam nga la moo tax doo ma ko laaj nañ ma def loo première partie loolu laa bëgg. ay waay ngir yàlla def loo leen ma première partie kan moo bëgg ma defal ko première partie artiste ngir yàlla yi damay saraxu dimbali leen ma ngir yàlla ngeen def loo ma première partie barke Serigne Bamba nañ ma def loo première partie artiste yu mag yee def loo leen ma première partie ndeysaan ndaanaan baa ngi nii toog su ngeen ma def loowee première partie waat naa ni di ngeen toog ci close di jooy naan na arrêté balaa maa ñëw ndax mi ngi may daane yàlla jàmm yàgg. YACINEMA TV ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo Baye Mbacke dig nañu ñaari événement lan laa mën a waxee mooy ñaari mbiru mag muy quand même clip bu muy waaj fii si décembre bi incha allahu rabbi ndara nekk clip bu diis lu jar a xaar itam ngeen nar ko gis si plateforme yëpp incha allahu rabbi bu loolu weesoo itam muy 29 bii nii ñu jëm muy xawaare bu mag waaw ndax man xam naa ne xawaare ñi ko fi ñeme instant ni bëriwul ndax gars yi dañuy daw traditionnel lu bëree bëri dugg ci ay concert waaw ci ñaan tamit nag xawaare mu doon xawaare bu rëy li ndax YACINEMA rek mu xam di exclusivité waaw di la ñaan nga wax sa mot de la fin comme ça ñu mën a tëj émission bi te bul fàtte wayal leen nag. waaw sama mot de la fin moom leen la rek damaa bëgg télé ñu ñuy invité ñun. waaw lu tax. xam nga lan moo tax ñu firndeel suñu talent dëkk bi ñun li ñu yor ñu may leen ko ñoom ñu ñuy invité nit ñi di ñu gis xam ne talent yi nekkul ci grand yi rek mu ngi ci ñun ay grand lañ boole leen ñu ci catégorie grand bi déggoo ma de grand frère artiste yi wax nii barki Serigne Touba lu leer laa lay wax nii nañ ñu boole ci grand yi voilà yenn saa yi nag ay label dinañ ñu woo gars yi naan non artiste bi bu fi duggee damay fay nañ bàyyi loolu luy loolu moo yow neex nga de yow foo nekk buñ ko woo bul woo booy boobu de booy boobu bu fi ñëwee man mii kenn duma gisati moo yow label yi may woo man sama téléphone bii label wala ma génnee la preuve nga bëgg léegi. lan moo tax lu tax bëggoo engagé wu ci label bi ak ñoom. kan label yi déggoo li mu la wax day woote am artiste bu fa toog ni la bu ko woo boo ko woowee man daf may fay man booy bii xam naa ko
déggoo ma de. yaa xam nga yaa ngi may tiital ndax man xaw ma ne am naa grand bu toll nii golf. yow de barke Serigne Touba xam nga man c'est que li ma gën a métti ci àdduna rek mooy booy ndaw yi sama fils yi. billaahi looloo mooy métti quoi barke Seydina Mohamed man rampe ba yegg fii man li ma daj man damaa awu papa salaam barke Seydina Mohamed root ci moom ba doyal sëkk billaahi wallaahi wa taala ñu defar ay son yu bare moo tax gars yi très attention moytu leen ma nan ma moytu. kon yaakaar naa xam nga li duuf si nag bi xajul ci cin bi voilà te yaakaar naa booy wax ak grand xale yi moom da ngaa war a tënk émission bi rek ba doon wax bu sérieux jàppale ma man ma créé problème man damay interview ngeen est-ce que doo tuddee sa bopp. grand frère bu xale yi quoi booy yi wéy yooyu noonu. dama leen bëgg a ibil école di leen jàngal. bàyyi ma sa mot de la fin doo ma créé problème koy woo ci xawaare bi ñan ngay wax sa fan si xaar clip bi. non dafa lay laaj rek waxal rek. ndax fii fi mu ne nii waykat daa bari de. doy tuddee école. barki Serigne Touba picc mu jug ñu la orchestre xam nga sono yi dafa yomb da ngay dem ci Ibou Diouf ni ko sono bi ñaata mun la 60 000 wala 70 000 wala pertine ñu jox la sono nga ñëw teg commencé rey nit ñi barki Serigne Touba mariage dañoo am sa problème mu dugal mariage dafa am yoon. mariage dafa am yoon de mariage da ngay gis yenn saa damay toog du ma vie ji mariage dem ci mariage jàmm taxaw ci ginnaaw di déglu gis nga way ba ko marié bi fekkee moom la koy dugalee du yoon ki la fay xaalisam bu ñëwee da ngay taxaw loolu lépp way ko ci moom fi mu bokk way ko rek xam nga man tey jii nii marié bu ñëwee bu dama naan tekk laaj turu marié bi ñu mu tudd daal di koy way xam nga soxna may ñëw na ñu jàppal ma napp may way kuy laal ma demba sabar ma sayandaan kuy laal soxna may kuy laal sama doom jeeyo ayo bébé yo waaw soxna may doom ji jigéen a ngi jàngaani wut nday jaay royukaay ba ay waay dalay xool doom nday jaay ki may bëgg a wayal mooy soxna may yaayam da koo gërëm soxna may baayam da koo gërëm yaali kumba faal njaay gawlo mi ci gàddaay soxna may ñëw na tagg ko way ko soxna may yaramam daw mu am envie bu ñëwee nga doog a ambiance fii laay waxee nag moo tax man la waaw fii nag laay waxee fii rek moo tax ma koy wax barki Serigne Touba mais marié ñëw yaa ngi may dégg nga jàppoon comme xam nga rek waali déy dafa bëri mu ñëw ngay ñëw ay Bamba Touba soxlawul loolu soxna may bàyyil ba musique bi daw nga doog ko wayal loolu mu kontaan bàyyil loolu mais soxna may ñëw nga ileeka nga jàpp nap wayal ko déedéet doo ko def de mais da ngay ut sa benn son rek kurum pax ko non man dama yenn saa damay con. yaakaaroo lu ñuy préparé la maanaam mënuñu amuñu casu improvisé amuñu casu indi leneen loo xam ne ni waaj mooy seen problème ñoom ñëpp di problème boobu la ñu am di problème booy barke Serigne Touba booy problème boobu la ñu am booy ñoom ñëpp problème boobu la ñu am ñoom ñëpp man looloo ma jaaxal problème mu dugal marié Baye Mbacke xam nga lan moo tax ñu koy jël nit daf may woo fay ma 350 wala 400 000 xam nga lan moo tax may fay loolu Baye Mbacke bu marié bi ñëwee dina xam ni kii da ko war a dugal man géwal laa dégg nga sànq man la way bi man géwal laa doomu géwal laa su marié amee damay dem ba sama yaay ni ko jeng saala mu ni ma jeng saala coro ma jigéen ma jàpp loolu déggal loolu su ma nekk sekk mu ni ma sekk saala tuube ma dem ba yoroo yenn saa yi mu ni ma jóob ma ni ko njugami ci njëriñ njaay saala xarit ngoone maa gànna biraan jóob sekk nga ni sekk jërëmi ci mbéy saaxa yaa nga la nga am wala mun la yangan may sa faatu jome ki moom jaam ñi ñul nekk jaam ñi xëy loolu man maa ko moom sama tagg la mais da ngay dégg koo xamante ni neneen lay sant ay xulleeg ay samak ay bamak ay jàlloog léegi buñ nee la wayal ko sant njaay fooy jaar sa maam dafa am kuy tagg nit amu fa mais problème boobu mais da ngeen di ñëw jàngaat ci grand frère bi mu dëy la nga dem tari loolu nit da ngay sàkku ngërëm barki Serigne Bamba mais nag damay gërëm instant bii ndax xam naa ne maa ngi lay daaj non dama leen di woo ci xaar mais balaa ma leen a woo damay gërëm waa Golf Sud gërëm sama ménage Paco di gërëm nag sama soxna Astu yaay Serigne Sall nit ku baax dëgg fa yàlla comprendre na ma quoi
di gërëm sama waay staff Papa Doudou Momo xam nga Ahmed Paté Bari Ndiaye Béthio di gërëm waa fet mu taxaw moom moo yor vidéo yi fet li mu daanaka ma koy woo rek bi may bëf soirée Sidi Kéba Seck ñëpp ñoo ànd sërëm la may supporté boobu amaguma oto gëm naa ne artiste yi Géejawaay maa njëkk am oto fàtte naa la wax loolu sax man ba maa fi njëkk am oto fit yu ma am amuñu ko maa fi njëkk am oto nañ ko weet dina kenn génn ni am na fi oto yaakaar naa ak a bëri ay célibataire na Baye Mbacke balaa mbir yi di gudd ñu ngi lay bàyyi nga tëj comme ça ñu mën a clôturer parce que yaakaar naa ne boo yee fi jar a tudd rek loolu doyoon na émission. parce que man xam nga lan moo tax soo nee ma tëjal may insister li ma war a wax yëpp dama ko war a wax ci YACINEMA mi ndax YACINEMA su ma ci waxee rek moom dina ko génne YACINEMA TV nii damaa bëgg lépp lu ma wax fii nag bu mu ci dagg dugalal ma lépp man lan laay ragal dañ maa dàqawee ba ma leen di ragal bu ma wax loolu li nga may wax nii neexuma di non parce que man ran luy man balaa maa dee nga naan ma lii man bàyyil ma booy yi di gërëm waaw di waxaat nag di gërëm ñëpp nag di gërëm zan jërëmi ci mbéy taalibi Serigne Saliou Serigne Aïssatou sama waaj cum barke Serigne Bamba di woo nag waa fans club mbër ak sama fans club bu mag bi nekk fii ñoom ñëpp ma leen di gërëm di leen wax ni kontaan naa ci ñoom daal ndax nit ki lay jàppale chaque jour de ko gërëm ndax ñooñu noonu mënu ma leen fay surtout sama yaay nag ñaanu yaay nit ñi nañ ko wuti am na solo de ndax sama yaay barki dem bu balaa maa sombi lii rek xam nga rek man su ma bëggee mère bi xaw ma ñaanal géwél daa bëgg yàpp damay dem ci dibiteri bi lakkal ko yàpp bu bari teg ci vinto lekk ba suur su ko defee da nga gis ñaan gi automatiquement day ñëw di wax ni nag Baye Mbacke moom Baye Mbacke ñëpp la Baye Mbacke Géejawaay la di wax ni nag surtout waa golf mënu ma leen a fay au moins loo xamante ni mën naa leen koo fay ba mu gën a rëy defal leen événement man sama voix rek laa am di wax nag artistes yu mag yi nañ yërëm artistes yu ndaw yi dañ leen yërëm ñun artistes yu mag yi nañu yërëm artistes yu ndaw yi mais noonu la demee ñun artistes yu mag yi nii nañu yërëm artistes yu ndaw yi ndax buñ leen yërëmee rek ñoom ñu mën a am carrière quoi koo gis sa morom muy def fët wala xamul wool nga wan ko loolu dara mais nag dañoo rëy booy yi pour ñoom mën nañu mais mënaguñu des nañu bu bare barke Serigne Touba. YACINEMA TV li ma koy may mais buñ ko jël nag non parce que buñ ko jëlee dinañ ma tooñ ndax man sama lépp dama ko crocheté Sodaaf. YACINEMA TV. déggoo li ma la wax fii lu ma fi way lu ne laa la wax déggoo li ma la wax buñ ko jëlee mi ngi bees daa ndax boo demee man xam nga la moo tax man la may grand frère booy koo ci fëgg boo ne génneel carte Sodaaf du ko génne de amuñu ko danoo xam fu ñu koy jëlee non grand frère waaye ban booy ngay tudd fii dama fi tudd sañ nga loolu YACINEMA TV laay wayal ndeysaan man de dégg naa ni YACINEMA mooy sama télé YACINEMA TV laay wayal dégg naa ne YACINEMA mooy sama télé laay wayal ak ñoo doyloo Maulana Cheikh al Islam YACINEMA TV ma way. Respect, innovation, rigueur, engagement. YACINEMA TV.